asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme comme niñ ko waxee module bu bees la boo xam ne commencé nañ ko bëgg li nga xam mooy pepp yi nga xam yëpp day am ci réew mi ñu bëgg waxtaane seen ay njariñ muy module bu bees bu tudd céréales de la semaine voilà bi passé nag waxtaane woon nañ li nga xam ne moom mooy ceeb parce que dañoo gis ni comme ceeb parce que mooy léegi pepp bi nga xam ne moo ëpp li ñu koy lekk Sénégal moo la ñu jiital ko léegi biñ ciy teg tey mooy deuxième pepp bi nga xam ni daanaka mun naa ne commencé nañ sax di ko fi expérimenté ci wàllum mbay mais dañ koy importé voilà même comme ceeb rek ni ñu koy importé voilà ceeb tam ni ñu ko febee mais importé ëpp doole muy li nga xam mooy blé li tax ñu taamu ko nag mooy pepp la boo xam ne dañ koy utiliser Sénégal te dañ koy importé di ci defar mais mburu comme mburu moom lañ koy defaree te ginnaaw ceeb yaakaar naa mburu nekk na ci lépp lu ñu consommé voilà moo tax ñu teg ko numéro 2 muy blé ku wax blé na farine léegi nag bëgg nañ xam nag loolu professeur ay njariñ yi mu am ci lekk ko voilà. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape maa ngi lay nuyu di la ziar nuyu sunu mbokku internet yëpp. xam naa ni moom mooy rek ma kii at njóobeen yi parce que ñoom moom rubrique bi ni seen rubrique la. dinañ kontaan toujours donc parce que boo nee blé rek farine te boo nee farine ni mburu. waaw donc bu ko defee Pape muy céréale bu bëri njëriñ. mais toujours li may faral di wax rek dafa naa waxoon naa ko ci benn vidéo. te sànq ci vidéo yi passé yaa ngi koy junj. bi nga naan président war na am gàcce. waxuñu nag sunu président dama président bu mënti doon rek. war naa am gàcce jóge sama réew. Afrique dem beneen réew di faju ji. mais man dama jàpp ni. président tamit war na am gàcce. comme ni ma ko mosoon a waxee. lu ma gëm la jóge sa réew moo xam ne jàmm ak salaam moo fa nekk. nga dem ci réewu jàmbur boo xam ne ña ngay guerre. nga leen di ñaan blé def ndimbal ci blé. waaw bien sûr. yow yaa ngi ci jàmm. nga nekk ca xat-xat di guerre. nga koy def mu lay lijjanti si dund. non war nañu taxaw am xalaat seen. te benn dëkk la. waaw muy lijjanti génn wàllu continent seen dund. waaw donc yitte boobu ñu def ba am ko ñoom ñun yitte boobu la ñu war a def. parce que yaa ngi koy wax def nañu expérimentation bi jàll na. suuf si am na fi. ndox mi am na fi. lan moo manqué. volonté jeex na ak def. kese du leneen jiwu da nga koy jënd. matériel da nga koy jënd indi. former jeunes yi naa lañ koy defee jeex na. donc man gëm naa ni ak ñoo xamante ne te réew yooyu ñuy wax yëpp ñun ñoo leen ëpp espace. Afrique mu Sénégal bii di fi Sénégal est-ce que xam nga ni Pape di fi tool exemple àll moo ëpp li nit ñi dëkkee foofu. waaw. yow Thiès ki rek bala nga fay egg àll boobu rek. doy na nga jógee Thiès. demati Louga di xoolal àll boobu àllu Fuuta bi. àllu Casamance bi. àllu Njàmbur bi àllu Bawol bi ainsi de suite ainsi de suite. xoolal fii ak Touba àll bi. li ñu dëkk kay matul un centième. mi ngi noonu. li nit ñi dëkk utiliser ko tabax. dëkk ji mi ngi noonu matul boo ko tey diviser téeméeri pàcc ci Sénégal matul benn. ni si des yëpp kaalu kaañ la boo jëmee Thiès. foofu oto bi di daw noonu ngay daara doo ko fa gis. waaw mi ngi noonu. boobu rek bu ñu ko aménagé woon. voilà mën nañ fa produire lu nekk. te dina jege Dakar. te climat bi favorable la. beneen bi Pape muy que ni problème yi mooy blé kii la boo xamante ni ci wàllu économie dafay indi économie. parce que comme ni ko waxee sànq. du lam parce que moom la ñuy transformé def ko farine. te gis nga ñun farine yi liñ ci dégg liggéey ci wàllu mburu. gis nga farine bi liñ ci liggéey ci wàllu ay beñe yi yëpp kon farine dox na ci Sénégal trop sax kon waroon nañ ko mën di bay di ko transformer seen bopp parce que fii ak egguñu ci transformation rek suñu économie du dox ni ko dox donc bu ko defee muy première chose donc kon utilité bokk na ci li ñu njëkk a wax mooy problème mu économie moom macha allah waxatuñ ko donc te blé boobu même buñ ko amul à 100% man tey mënoon nañoo jël ay manioc ñaambeeg yu demee noonu di ko def farine di ko ci boole au moins pour di am yenn farine donc ngay gis ni kon ci côté économique produit bu am njariñ la waaw léegi beneen problème bi mooy ci wàllu santé donc bu ñu liggéey ci wàllu santé moom it baax na ci wàllu santé parce que day defar sur les globules rouges et participer sur la fabrication des globules rouges da ciy bokk te muy produit boo xam ne ni dafa am ay ferñeent lu mel ne ay zinc lu mel ne ay fer ay magnésium phosphate potassium calcium yëpp am na ko bu dee ci wàllu vitamine yi vitamine B surtout B1 B2
B3 B5 B6 B9 yëpp am na ko vitamine E vitamine K vitamine C vitamine D donc yëpp renforcé am na ko comprendre léegi kon am na ay ferñeent mais ci ferñeent yooyu day indi les bon fonctionnement du système immunitaire aussi da ciy joué baax na si te li ci am solo aussi mooy cox bi son de blé di blé bi mel noonu la cox bi mel noonu la amee ay fer ak yu demee noonu comme nag moom est-ce que moom mën nañ cee liggéey lu ñuy lekk dafa ñagas quoi normalement bu defee ay recherche woon pour mën a nekk xool ni moom ñagas na mën a nekk parce que même xar yi sa yaakaar naa taxul ñu bëgg ko noonu waaw dafa xaw a ñagas mais bu ñu ci defoon ay recherche du moom rek ngay lekk du moom rek ngay waaw moom transformé ko koy def ko poudre def ko ay poudre waaw boole ko yeneen def ko ci beneen lekk non defaat ci beneen produit waaw pour mu mën a nekk ñaw ginaar wala yu demee noonu wala ay ripaas wala ay ràkkal comme waaw bu ñu ko defee poudre moom waaw war na mën a produire beneen produit boo xamante ne ñi bétail produit bétail yi nekk quoi te fii de yaakaar naa dañ koy kii ñi def poulailler yoo koy utiliser waaw kay waaw mu ngi litière lañ ci def quoi ci poulailler yooyu ci suuf lañ koy kay waaw mais mën nañ ko transformer def ko ay kii comme ñamu ginaar yeeg yu demee noonu nga xamante ne ay ripaas wala yu demee noonu parce que boo demee tey fu mu ne mel ne waalo son kii bay téeri ceeb bi ba mu noonu la mel moom dañ koy am na foo xam ne benn instant du doy loo ci am dañ koy jox fas yeeg yooyu dañ koy lekk donc noonu lay demee xam naa ne Dakar moo kii yëgul rek mais baax na ci jur gi quoi donc bu ko defee day bokk ci li nga xamante ne day production ci globule rouge ci grâce à B6 bi nga xamante ne am na ko day joxe aussi énergie day lutter aussi contre les calculs rénaux calcul rénal yi baax na ci surtout son de blé bi mooy kii bi cox bi boo ko amee nag mais nag doo ko lekk comme nga xam ne koy baxal ndox mi ngay utiliser bu dee formation des os ci yax yi ñii kiyee moom it baax na ci ndax am na vitamine K bi ñu la waxoon sax donc la formation des os ci wàllu yax moom it baax na ci trop blé bi day bokk ci aussi la formation des hémoglobines da ci jouer bu am solo aussi donc la fabrication de matériel génétique bi ñu doon wax moom it da ciy bokk à cause de zinc bi nga am donc day jouer aussi baax na si diabète ñi nga xam ne dañoo amee feebar bu ñuy wax diabète ñi nga xam ne dañoo amee anémie tamit baax na ci parce que waxoon nañu sax ne dafa amee fer am na fer baax na ci aussi ci ñi amee estomac ok baax na ci la santé dentaire maanaam ñi nga xam ne dañoo am feebaru bëñ waaw blé bi baax na ci mais dañuy baax na ci cholestérol aussi cholestérol mais foofu Pape li ñuy wax mooy li ñuy wax ni yëpp baax na ci yëpp il faut ñu am bindi benn leeral waxuñu blé bi exemple nga dem def ko waxoo mburu waaw waxuñu mburu waxuñu pat tamit waxuñu pat waxoo ay vermicelle ak yooyu kay waaw blé la ñuy wax c'est-à-dire foofu boo ko jël bu ñu koy utiliser mooy da nga koy togg ndox mi ngay naan comme ni ngi toggee garab rek bu la xob mun nga jël ndox moomu di ko naan foofu la ñuy waxee blé bi ngay jël nga baax waaw kay léegi boo ko seggee ba nga xam nga blé bi ngay jël nga raxas ko mu set exemple bu la neexee nga jël sa ndox ba xam ba ndox bi moom ndox sotti ci blé bi fekk raxas nga moom set nga bàyyi ko am set nga segg ko ndox boobu ngay naan loolu foofu la ñuy waxee donc boobu lay indi li ñuy wax njariñ yi ñu mën a wax léegi nag njariñ yi nga xamante ni moom buru da koy indee ak farine ak yooyu loolu beneen domaine la mais blé ci boppam rek waaw kay waaw foofu bu leer daal